ñu ñëwaat ci keneen ku ñuy wax Serigne Mame Cheikh Anta Babou lii moo leen di wan ne nag ñun dañuy tudd rek xewuñu yëngalun parce que ku doon xew doo tal lii waaw ku doon xew du tal lii maa ngi xool ba kenn gisee ko nee na nit ñi dajalewuñ fi ay quelques personnes fi daje ñë nga ndale pour babal tam ñu naan la ay exemple yow mi war a joxe exemple ak yooyu dajewuñ ay nit de ñu ñëw ak Serigne Mame Cheikh Anta Babou di koo xam ne que tamit ci mbir yi lay yëngatu doon bokk ci waa Daaru Salaam di ko sell wax dëgg yàlla waroon ko indi tegtal sax ñëwagul parce que lii bu weesoo nag di ngeen gën a xam lan moo njëriñal faj ak ñaan ndax ndekete addina bi football amatul lamb amatul politique amatul benn xew-xew amatul ku bëgg a def lu baax defatoo ko ku bëgg a def lu bon defatoo ko ndax coronavirus kon wér-gi-yaram moo gën a dërëm te boo ko xasee am rek mooy lépp yàlla na yàlla may wér ak wérle bu dee ay sanction la tamit yàlla gaaw teggi ko mu gaaw ndax coronavirus fatt na àddina bi sëñ Mame Cheikh Anta Babou yaa ngi ci Tektal TV ci bisu tudd boo xam ne que ñëw rafet lu doon sa teewaay wax dëgg yàlla di la waxaat tamit li ñu topp daal ak Mboro looy nuyu ñu seetaan. salaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi santaat bu baax tey ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu ci wér xalifatul am bi tey fatil muridiyya tey santaat bu baax ci daje gi ñu daje ci bisub suñu Cheikh bii nga xam ne daamu gan gu gën a jamono ñu ko doon joxu tur ngir l'islam du ko digle te faaw rek dañ ko mën a doxal ba tax na ñu daje fi waaye ngir waxtaan ci lii nga xam ne mooy nga réew mi muy mbas mi nga xam ne di tawat bi suñu borom wàcce di coronavirus tey ñaan suñu borom bi musal ñu ci ak bépp boolem bi comme ni ko suñ Cheikh waxee rek suma mbokk yu baax yi ma àndal Serigne Moussa Ndiaye al Karim di suñu wëlër di suñu xarit Serigne Khadim Jinne nii nu ko waxee rek amu ci lenn luñ ci yokk ñun sax wax dana lu lum ndax mboolem xam-xam bi ñu fi wax mënuñ cee teg dara waaye da di tawat gii daa doon loo xam ni ñëpp dana war a fagaru ngir médecins yi nga xam ne ñoo nekk ci adduna ak ci biir réew ni ñu ko digalee nu war ko ni defee yaakaar naa ne buñ ko defee nii ñu ko digalee rek suñu borom dana dogal lépp dana wàññeeku wala dana fi jóge ci lu yées ab bi nga xam ne gars yi wax nañ ni dana fa yegg muy set gi te damaa yaakaar ni set moom doomu aadama warta bàyyi bañ naan ko setal muy doo ko set ndax al nazafatu min al iman set ci jaamu yàlla la bokk ci gëm yàlla la bokk kon raxas say loxo ak di eau de javel la wala nga jël gel di ko def sa loxo loolu saa su ne gel yi nga xam ne dañ koy def suñu poos moom war noo bàyyi ba ni tawat dugg na ci Sénégal wala ci adduna ñu koy doog a utiliser saa su nekk ndax set dafa baax ci doomu adama loolu it ku ko sàmmoo te saxoo ko suñu borom mën na la caa musal te it ku suñu borom dogal ba nga yëg sa yaram ak diis wala ak tawat nga santi ni daray tawat gaa ngi sa yaram nga lawaay bu sonal ña nga nekkal ndax boo ko sooxaale rek mën nga ko wàll ka nga nekkal wala keneen ak keneen wootal ci numéro yi bu ko defee ñu jël si la faj la ci sutura bu ko defee nga delluwaat sa kër moo gën te xam ni feebar bi lu am la boo seetloo ci sunu mbokk yi nga xam ni ñoo nekk ci réew tugal yi ni leen feebar bi di def nga xam ni sunu réew mi ndimbalu suñu borom rek moo tax waaw ndimbalu suñu borom rek a tax waaye daal nañ gën a fagaru ci tawat gi bu baax a baax te xam moo dog yoo joxe nit ñi ñaan waaw xam nga Sëñ Tuubaa moom ñun Sëñ Tuubaa la nam te wax nañ ni bind na xasay di koo xam ne bi mu koy bind ci tawat la ko fekk muy mat la bu sifaay ku ko sàmmoo rek moom suñu borom mën naa defar say mbir ci lépp ma ngay wax ci biir xasay gi naan wali nasimina aydan zaddahu lahu shifaa na fayda waaye nag yaa man yaru mu dafa ku la daay falaat faa rek mat la bu sifaay yow mi musul ci bépp tawat bu mu mën a doon nee na bul tàqali ko ak mat la bu sifaay waaw kon tawat bu mu mën a doon rek la wax waaw te it wax dëgg yàlla noo ngi koy ñaan noo ngi ñaan suñu borom mu teggil na ko ci barke mag ñu baax ñi rawatina barke Cheikhul Khadim waaw ndax ñun mooy ñoom rek lan am waaw waaye daal xas dëgg yi ma leen tuddal nii ko soxoo moom suñu borom mën na la cee musal bu baax a baax incha allah mais sëriñ si faj ak ñaan moom mënuñ ci dara ci corona bi wala waaye liñ ci mën mooy mag ñu baax ñi gannaaw bu fekkente ni dogal yi nga xam ne médecins yi dogal nañ wax nañ ni lii mën nañ koo cee musal
yëfi mag yi nga xam ne mën nañ ko mooy bagage yi mag yi nga xam ne suñu borom daa dogal ay mag bàyyi ko fi muy comme ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa du koo digle ak yeneen mag ak yeneen buñ ko saxoo suñu borom lépp jax ndax jamono meloon na fi ay jamono yoo xam ne waykat ya am na ku ci nga xam ne dañuy Sëriñ Tuubaa muy Mbàkke yuuxu nañ ba dee wallunu xanaa yëgoo ni ñoo ngi dee melal ni kuy ràmm ku dee saraxam naatal xarnu yooyu xeeti jafe-jafe yu fi amoon la ba tax ñu wax loolu kon dem na banaan ko boo ñu joxee lan yoroon doon def lan defoon xanaa yëgoo ni yaru naan saraxam naatal xarnu kon daal yooyu yi nga xam ni ay mag bind nañ ko fi bàyyi ko buñ ko soxoo booleeg la nga xam ne moom la médecin yi wax suñu borom mën nañ ci musal incha allah. kontaan nañ bu baax a baax jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV kon dinañ leen indil jotaayu njëriñ di wax ne coronavirus moom feebar la boo xam fatt na àddina bi sonal na àddina bi sonal nañu kenn nelawatul heure bi la neex doxeetoo heure bi la neex lekkatoo li la neex nekkeetoo ni la neex feebar boo xam ne wax dëgg yàlla li sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim wax léegi ne maanaam feebar bi ni muy joxe nit ki loo attan mais dafa mel ne yàlla day def réew mu ne lam attan la leen di teg ndax boo demee tubaab ya la ñuy am ci benn fan moom la Afrique di am boo ko boolee global bi ci métti mais jëmmu tubaab yi boo ñëwee ba ci Afrique bi gën a tubaabe gën a xees gën a mat seen bopp mu ñoom Égypte ak Maroc ak Algérie ak Tunisie ñoom liñ jël yeneen gars yi jëluñu ko boo ñëwaatee ci ñoom Afrique du Sud ak yooyu xaw a jekku seen boor liñ jël yeneen gars yi jëluñu ko kon feebar bi daal day mel ne da lay teg lu tolloog li nga attan mais ñun daal wax na ne bu dee benn cas sax doyal lan sëkk parce que wax dëgg yàlla bu ma sañoon duñ gisati Abdoulaye Diouf ci saar bi muy def discours dina wax 17 ak 18 ak 19 ak 21 chaque jour balaa sax xel a dal 10 heures romb quoi bu 10 heures rombee nag daa mel ne samedi ak dimanche sax ëpp na am na yërmande dina wàññi ci nombre bi quoi mais yeneen yi daal ëpp na kon coronavirus ñu xeex ak moom ci saayir ak baatin mu jóge fi te xam ne daal lu am la te fatt nañu sonal nañu waaw yàlla gaaw jeex ak jàmm kon Tektal TV lii mooy njëriñal sëriñ si di wax ne benn lan réeroowun dun ay wujj ñooy bokk di añ di bokk di reer di séq lépp kon ñëpp benn lan ngeen xam loolu bu baax a baax jaa jëf ci kanam incha allah